kon nag maa ngi ñaan mbokk yëpp ñu bokk ko ñaanal di ñaanal comité d'organisation bi rawatina comité bi nga xam ne restauration ak accueil ak hébergement yàlla jàppale leen ndax liggéey bu métti lañu yor liggéey dalal ay gan bernde ay gan di ñu jógee ci bërëb yu wuute di jógee ci xeet yu wuute di jógee ci askan yu wuute di jógee même ci réew yu wuute waaye yàlla defa na Sëñ Tuubaa tawfiq kenn du fi ñëw ba jëlee fi safaan du fi ñëw ku ne bu fi génnee mbégte rek du fi jëlee loolu nag li ko waral mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi dañoo bàyyiwul bis bi ak ahlu Mbàkke wala ahlu Buso wala ahlu Tuubaa ñoom ñëpp dañoo jàpp ni kenn ku ne war nga ci dugal sa loxo ngir yëfi Sëñ Tuubaa gën a taaru gën a rafet gën a méngoog jamono waaye gën a méngoog àdduna waaye gën a méngoog al karamul islam yi mooy teddangal lislaam kon Cheikh Mahamadou Mourtada xéewal gaa ngi noonu Cheikh Sëñ Mor jëf yaa ngi noonu mu yebal nijaayam nag Sëñ Kebe ak Sëñ Adama mi nga xam ne loxoom la di ko wettali ñu ñëw jébbal ñu ko ñu jébbal leen ko bu ko defee ngeen féetale ko ci gan ñi incha allah yal na yàlla def lépp muy jàmm 500 paquet canette la ak 3000 paquet ndox jërëjëf. di jiite commission intendance bi nga xam ne mooy nekk ci comité d'organisation. ànd ceeg mbégte rek ak santaat sëñ Touba ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp sant Serigne Cheikh Bass Abdou Khadre mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation bi yëpp. commission intendance nag ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ñu ngi nii mais ñu ànd ak sama sëriñ sëñ Moutala Lo mi nekk ci commission finance digganteem ak sëriñ bu ñëpp xam ko année bu jot lii bu dee ñëw moom moo koy coordonné ak sëñ Ahmed Saloum mi ñu leen di nuyu bu baax ndajaayam sëriñ Kebe Mohamed Kebe ak ñiñ àndal ñëpp ci turu Serigne Cheikh Bass turu Serigne Ousmane Mbacké mi nga xam ne mooy coordinateur général du Grand Magal de Touba ñu fas yéene nag taataan xéewal yi nga xam ne barkeelu gi nga xam ne suñu mbokku taalube ku ràññeeku lool ci yoon yi muy Serigne Mboup CGBM moo ko indil Serigne bi Serigne Ahmed Saloum wax na ko léegi mu toll ci 515 canettes ak 3000 pack d'eau 3000 paquetu ndox donc loolu nag chaque magal noonu la ko Serigne Mboup di ko defee te loolu ñu mat ci seede ndax commission bi bañ ñu ko dénkeeg léegi mënu bu mel nii danañ ko amal kon nag ci turu Serigne bi ñu ngi koy sant di ko gërëm xam naa ne sëriñ bi moom sëñ bu moom moo ñaanal boppam waaw sëriñ bi yëg na lépp sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides dénk liggéey bi sëriñ Cheikh Bass ñim ko àndal ñëpp yoon wi yëpp ñëpp ñoo am mbégte ci moom ci taxawaayam ndax defe naa lii mu fi andi ñu bari danañ andi waaye nag chaque fois chaque magal te loolu dama koy wax ca du ma ci trompé wu du amul lu ma ci ragal donc defe naa buñ doon wàññi ñi ko ci mën ci lii xam ne moom lañ ma dénk ñu koy andi ca ay société di ko andi wala ay mbokku taalibe di ko andi wala ñi nga xam ne dañooy soppee sëriñ bi wax dëgg yàlla kenn mënu ko ci waaw loolu nag loolu lay seede ca dëgg rek laa seede kon daal lii la woon vraiment ñi ngi sant ñëpp nag ñi ngi sant ñëpp ndax booba léegi aussi bale société yi la ak bale taalibe yi ak ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañoo jàpp ci màggal bi ñuy ñaan dalal ñu àgg ceeg jàmm xam naa dese tut lu bari feek alterneeg jàmm daal ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina jërëjëf Serigne Touba قلبك
abagel